بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين julli juróom war na mu kallaf mu ne ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon tëlëg julli nag moo di ñàkk àndakum xel bu fi xel mi nekkee loo tële war na la ak noo ko mane doonte danga mënul lu dul junj sax ku ko yeexe itam noonu te matul seere ci dara te yoon rey na ko te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm te kenn du ko mën a faj noo ngi toll ci xëtum 23 ana noo koy defe nag boo laabee ci sa yaram ak ci say sër ak ci barab bi ngay taxaw di julli nga sol sër yu suturaal sa awra loo ci mën a dolli mu baax waaye awra ji moom bu sànguwul julli ga du baax bu dee góor na muur li dale ci am ndoddam ba ci ñaari bëti wóomam ca kanam ak ca gannaaw bu dee jigéen na muur yaramam wépp lu dul ñaari ténqam akub xar kanamam lu feeñ ci yaram te muy lu ñu war a muur ci góor walla ci jigéen dana yàq ak julli te fay dana ca war ba faw noddu nag sunna la su far ci jàkka june walla mbooloo moo xam ne yaakaar nañu ne bu ko ñeneen déggee wuy ci leen koo xam ne it ci noddam rekk lañuy xame jotug waxtu wa moom it sunna la ci moom doonte nekkul ci jàkka itam ku nekk ci àll walla ay tool nag sopp nañu mu noddu doonte yaakaarul ku ko wuy si kenn ku nekk ci këram te yaakaarul ku ko wuy si moom sib nañu mu noddu bu dee ay jàkka nag lu ñu jigee rekk teewul ju ci ne noddu ga sunna la ca li koy taxa wér nag moo di kiy noddu doon ab jullit te am xel te doon góor noddug jigéen xaraam na sopp nañu mu doon ku maandu te xam waxtu te neex baat te xumbule ko te yor am njàpp te taxaw ci lu yëkkatiku te jublu xibla waaye buy wax hayya xalaa yi mën nay wëndeelu du wax ca biir noddu ga du ca nuyoo du ca delloo am nuyoo du ko dog da koy toftale ba mu àgg deesul nodd itam te waxtu jotul lu dul suba moom sopp nañu ñu noddal ko jëkk waxtu wa ca la tàmbalee ca juróom-benneelu xaaju guddi bu mujj ba buy noddu nag day wax allahu akbar ñaari yoon yu kowe wax ci suuf ashhadu an laa ilaha illallah ñaari yoon te bañ ko yelu wax ashhadu anna muhammadan rasulullah moom it noonu dellu waxaat ashhadu an laa ilaha illallah ñaari yoon yu kowe wax ashhadu anna muhammadan rasulullah moom it noonu wax hayya ala salaah ñaari yoon yu kowe wax hayya alal falaah moom it noonu bu dee suba mu teg ca assalaatu xayrum min annawmi ñaari yoon yu kowe door a waxaat allahu akbar ñaari yoon wax laa ilaha illallah benn yoon sopp nañu ku dégg kuy noddu muy wax la muy wax ba ca ashhadu anna muhammadan rasulullah ju ñaareel ja bu ko defee bu yëkkatee kàddoom wax ashhadu an laa ilaha illallah nga wax raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan bu waxee ashhadu anna muhammadan rasulullah mu wax marhaban bi habibi wa qurrati ayni sayidina muhammadin ibni abdillahi sallallahu taala alayhi wa sallama bu waxee hayya ala salaah mu wax marhaban bil xaa'iliina hadlan marhaban bis salaati wa ahlan wa sahlan bu waxee hayya alal falaah mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil asiimi bu waxee assalaatu xayrun min annawm mu wax saddaqta wa barrirta wa ahsanta bu naddu ga daanoo mu wax lii
اللهم رب هذه الدعوة التامة الصادقة النافعة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابحثه المقام المحمود الذي وعدته ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل شيء حالك إلا وجهه اللهم أنت الذي مننت علي بهذه الشهادة وما شهدت بها إلا لك ولا يتقبلها خيرك مني اللهم فاجعلها لي قربة عندك وحجابا من نارك واغفر لي ولوالدي ولكل مؤمن ومؤمنة برحمتك إنك على كل شيء قدير loolu ku ko def dees na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak yu mujj dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab